mbokki Sénégal mbokki amateurs yi dimanche 9 février ci arène nationale Dieye production moo ñu fa woo ndaanaan war a ànd ak xaritam doomu ndeyam Abdou Lahad Ndiaye borom combinaison yu neex yi mbokk yi 7 grands combats la ñu Dieye production andil ak 3 combats préliminaires yu doy waar grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi drapeau Fadel bu Dakar Buzz Fadel social combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible boobu nag mooy drapeau Lirou Diane monument Guédiawaye doomu ndeyu Dieye Sène daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang drapeau Momo le jeune animateur de Zik FM Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Mbagnick Kaïré doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo Ahmed Lagros jàkkaarloo fa ak Sokh 2 Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda état jàkkaarloo fa ak Boy Kaza mbokk yi loolu la ñu Dieye production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale entrée supporter ba mu ne 3000 francs amateur 5000 francs loge officielle ba 10 000 francs sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico King Boisson King Café partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale ku xam Dieye production xam ko ci événementiel waaye xam ko ci combat yu neex jëlal ma salaamaaleykum Alaaji Dieye Alaaji Dieye foo mu dugg maa ngi saare Abdou Lahad maa ngi lay siyaar bu baax a baax Makan maa ngi lay nuyu di la siyaar bu baax a baax Badou bu may faral di dégg waaw boo nekk waaw maa ngi lay nuyu bu baax mais maa ngi lay ziar di la nuyu di la féliciter gis naa sa liggéey donc macha allah te fii nga ne defe naa foofu la de waaw macha allah ndax moom Dieye suñu waay la suñu partenaire la suñu frère la te foo ñu gis rek ñu ngi nii waaw nëbbante wuñu naxante wuñu te dëgg moo tax lii nekk te lépp lu dëgg lal rek defe naa ni day yàlla da ciy ànd voilà moo tax ñuy rafetlu loolu. loolu moo waral tey ñu fekkal fii fi seen waxtaan ak yow comme ni nga ko waxee loolu nga tàmbalee lamp sa rakk la sa xarit la ndax ku la xam la Abdou Lahad xam la Dieye comme ni nga ko waxee tey muy wote bés ba mu fiy njëkk nag Abdoulaye Diop la tëggoon ak Pambay bu Thiès tey nag mu yokku ci rek doolu ñeex. waaw noonu la lamp bañ naa ko ba Gaston production junior laa ko tuddee donc loolu ça veut tout dire parce que mi ngi ci yoon te ñi nekk ci ginnaawam duñ ko bàyyi duñ ko seetaan dinañ ànd ak moom daanaka mooy ñun donc moo tax su xewlee rek daa mel ni que ñun ñoo xewle dañ ko ciy ñaanal jàmm ñaanal ko ci réussite surtout réussite te xam naa ni tey moom di ngeen gis lu ngeen mës a gis waaw tey moom macha allah tey moom di ngeen gis journée bu neex lamb yu neex te di ngeen xool stade bi nu muy feesee bu soobee yàlla. tey dafa ñëw ci Tapha Leer ak ki nga xam ne moom mooy Caatu Waalo ñoo xam ne ni ay ndaanaan lañ ci làmb est-ce que mën nañu xaar Mame Cheikh ñëwaat ci feneen fu ëpp doole fii. non dafa yegg lii lancement la rek film baa ngi ñëw ci booru fin d'année bi lii lancement kase la te am na surprise boo xamante ni surprise la nag duñ ko wax dana am fu mu jëm non du tey lamp production dana am fu mu jëm am na lu muy togg su ñoree rek dinañ ko yekk bu soobee yàlla. waajal le 23. le 23 incha allah ak le 4 avril xam naa ñaari bés yi la ñuy boole def promotion bi ndax defe naa weeru mars bi weeru koor la donc promotion bi xam naa ni day xaw a néew tuuti su boobaa nag dañuy boole le 23 février ak le 4 avril ñu def benn promotion bu dal incha allah. le 23 Prince mooy ñëw xale Pikine bi xale bi nga xam ne ni moo xew si jamono diggante ak Modou Anta. waaw Prince ñu ngi koy wax gars yi nga koy tëkkale ak Diop 2 ci wàllum supporter ku ëppale. donc le 23 incha allah dina leer mooy confirmation bi dinañ xam ndax moom mooy ëppale Diop 2 wala day topp ci ginnaaw Diop 2 yéen waa Pikine yéen laay waxal ñoom laay waxal nee nañ Diop 2 moo gën a garaaw Prince waa Prince nag waa Kër Prince waa Pikine waa ginnaaw raay nañ bañ loolu nañ ko wane le 23 février. mais Modou Anta tamit war naa jaayante moom it bañ ànd ak waa Thiès ñëw. Modou Anta dinañ dem sax Thiès may ko fa benn face à face incha allah yóbbu face à face Thiès. ba ñu xam ni que Modou Anta tamit am na ci wàll dañoo bëgg waa Thiès yëpp génn gunge seen doom te bu soobee yàlla loolu tam mën naa nekk. face à face boo xam ne Prince day jóge fii Pikine dem fële nga xam moom mooy Thiès. waaw comme Modou Anta day fekk si Prince léegi nag Prince day dem fekk ci Modou Anta Thiès noonu lay demee. soobee yàlla. Abdou Lahad maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Badou ñu ngi lay fay. di nuyu sa waay bu baax a baax. di kontaan ci yow. Fodé comme ni ñu koy waxee loo wax ci Mame Cheikh rek mu ne lépp rek Abdou Lahad. waaw rakk la ni la ko Makan waxee loolu la ko Dieye di waxee noonu la ko Abdou Lahad di waxee rek dafa nekk xëy na mi ngi ci liñ ko sant mi ngi koy doxal d'abord di la nuyu di la féliciter ci seen Lutte TV c'est vraiment innovation la
site la buy door a ñëw waaye vraiment gis nañ ci lu daw yaram en tout cas di la encouragé jeune nga waaye li am solo mooy da ngaa liggéey door a ñëw ci seen lutte nit ñi di la dégg waaye nag na sa xel daal fi nga nekk nii ak li nga téye loo foo ko yóbbu rek yow la neex waaw xam nañ ko waaye nag di la encouragé rek en tout cas yal na yàlla defal leen jàmm di kontaan ni la ko makan waxee di am mbégte di bég lool so vraiment bi ngeen ñëwee yàggul mais matériel yaa ngi fi liggéey baa ngi fi te seen lutte ki ci ginnaaw ku ne xam ne ne liggéeykat la liggéey donc ngeen di def mu jaral ko tous les moyens mu def la ko teg liggéey amul mu day woon loolu ginnaaw ne ci leneen donc kon yàlla na yàlla defal la jàmm en tout cas ñu ngi lay encouragé di am mbégte ci kanam tuuti danañ ñëw li nga wax ci làmp rek moom lañ lay wax yàlla na ko yàlla defal jàmm làmbi xale la tëgg moroomu xale yi la yàlla na yàlla defal ñu sutura en tout cas ci kanam tuuti xale yi bëre. mais liggéey bi fi ngeen jógee ak fi ngeen yegg si. waaw mais sant yàlla xam nga fi ñu jógee ñun liggéey rek a ñu war dafa am ñoo xam ni li war a wax mooy bu ñu yeewoo nga leen mbaa seen yaram a ngi am jàmm parce que mënta sedd dafa am loo xam ne boo ci xasee toog rek mënatoo am yaram bu sedd donc sant yàlla la li des rek mooy liggéey ñu war ak noppi loolu rek moo ñu war moo war ñun ñëpp wax dëgg yàlla donc ñiy ñaan ci réew mi jàmm ndax réew mi am jàmm day fekk lii ñu bëgg lépp mu mën a sotti waaye ci kanam tuuti daañu ñëw ci plateau bi am lu ñu yaatal loo xam ne innovation la ci seen lit war na jukkil programme yi Gaston production fi mu jëm Dieye production fi mu jëm Gibson production fi mu jëm Ibra Diouf et tant d'autres plus journée xale bi nga xam ne mooy doomu kër gi di doomu ñëpp ci kanam tuuti dana leer ci kanam tuuti ñoo ngi ñëw ci yow en tout cas yow kontaan nañ ci yow sa ñëw bi daal seen lit dañ ci wax ci kanam merci. mais Dieye benn kàddu rek tey gis nañ la nga ñëw surtout ki nga xam ne moom mooy sa frère muy Lamp. waaw sant yàlla xew yëpp neex na waaye sa rak xew la da ca dàq muy Lamp di xale bu yaru ñu bokk ndey ak baay ndax ku bokk ak Abdoulaat man nga bokkal mais rawatina taxawaay bi ma gis parce que néew na makkan taxawaay bi mu taxaw lamb ju mu organisé sax moom du ko taxawee nii kon loolu mooy la xale bi am na lu mu ñu jaral Abdoulaat taxaw mu ngi door a ñëw léegi te ku ne xam na ne Abdoulaat bu ñu xewlee lamb moo fiy jiitu waaye gis nga tey Jibi Ndiaye nga ne taxaw Ibra Diouf yaa déetul ñëpp bari nañu mais di sant yàlla rek d'ailleurs di leen nuyu yéen waa seen lit di gis seen ambition ak li ngeen bëgg ak ci li ngeen nekk lenn kese laa ci mën la leen ñaanal yàlla jàppale leen yàlla na ngeen egg yàlla na leen defal ndam jërëjëf voilà. la ilaha illallah mais lamp day lamb de lamp maa ngi lay nuyu. lamp maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay bu baax. maagal naa la Badou di nuyu waa Sen Lutte TV yëpp di ziar Dieye production mais ziar ñu nekk foofu ñëpp. xale nga mais ma gis nga oote ma gis ay promoteurs yi gën a mag ci làmb yëpp. waaw loolu dama ko liggéey ñu fay ma bor bi rek samay mag lañu ma nekk seen ginnaaw ñu may teetee ma nekk si ñoom ba yàlla def na léegi lépp lu ñu ciy def sax dañ ma ciy jiital ci organisation bi lépp moo tax tey su ma ñëwee ñoom ñëpp a wóoyu si rek mbégte lay doon ak gën la yokk confiance xam ki nga doon xam fi nga gën a tegaat sa tànk. mais lamp da ngay yokk cere doolu ñeex da nga fay ñëw indi Ablaye Diop ak Pambay ñu ne déet nga ñëw indi Tapha Leer ak Caatu Waalo. waaw Tapha Leer Caatu Waalo dafa nekk combat njër-jëb parce que Tapha Leer dafa toog benn diire bëriwul te mu nekk champion wala dabe ji Caatu Waalo am si lu mu jógee moo Valdo mu nekk combat boo xam ne ci kanam nga gis combat bu rëy combat amateur. mais nag léegi Makan nee na ma Badou am na lu lamp di togg. waaw lamp am na lu muy togg bu ñëwee nañu xam ne lamp ñëw na dañ doon jàng te li ñuy jàng mu ngi mokk dañ ñaan yàlla yóbbu ñu si jàmm ak salaam li ñuy togg dina mokk te bu ñëwee dañu xam ne lamp ñëw na te bul fàtte yow si biir lamp production nga bokk te tey bul fàtte si kanam lañ lay décorer si kàttanu suñu borom lañ lay décorer ndax liggéey nga ko mérité nga ko jëloo sa micro di ko xeexee wala di détaillé kenn doo dugal wax ju bon sa page sa loolu dafa jar a bàyyi xel dëkk bi waxukaay dafa yomb da ngay toog sa kër wax ku la neex yàq ku la yàq koo xam ne sa baro moo la gën te loolu dañ ko rafetal war nañu mën a nekk si làmb di wax lu nice ndax àdduna mu solo Badou Mbaye mi ñëw di wax ak yow mën na wax yoo xam ne day nice al làmb keneen yéen ñëpp yéen a bokk ndey ak baay même boo jëlee nit ki mu wax lu bon dañ ko war a dagg ndax baaxul ay ndayam dañ koy déglu baayam di ko déglu ay raqam ñëpp te loolu dafa jar a bàyyi xel mi message bi may jàlle chaque jour ni ñuy def jàmm yàlla defal ñu jàmm ñu am jàmm mais làmb mën nañ ci liggéey ba pare amul yaakante te làmb gars yi dañ see nekk mais am métier moo ëpp soo amee métier li si des rek jeex na mais soo amul métier di nga dugg si loolu yoon nekkul di nga wax si loolu yoon nekkul di nga yàq ku ne te war nañu mën a rafetal rek mbëri même bu ñu jotee wala ay rakk mbëri wala dañoo jël kàddu gu bon du ko dugal si làmb ndax bët bu ñu xoolee làmb ay véngal ñoo fi nekk ay liggéeykat
ay milliardaires ñoo fi nekk ñu gëm seen bopp ñi nga xam ne seen ñaar leen waajal benn si yow da nga gëm sa bopp sa yaay ñaan ak keneen kon li ñuy jël di wax lu bon baaxul samay mbokk presse bi yëpp samay morom lañu samay gain lañu mais loolu damay laal da ngay toog sax di déglu TikTok ñu yàq kenn yàq doomu jàmbur nga kooku mu ngi toog yaayam di ko déglu ay doom di ko déglu loolu est-ce que xam na ne li muy def si xolu doom ak xolu yaay mën nga see am naqar ba faatu duñ ko yëg te nga rey doomu jàmbur moo tax ñuy bàyyi yàqante bu ñu jëlee nit ko lu bon rek dañ ko dagg ndax àddina mu solo. am na solo léegi ma bàyyi la léegi nga dem waaye lu ñu mën a xaar tey ci côté ambiance. waaw tey dinañu gis ambiance bu neex dinañu gis làmb du xajam ak yeneen surprise yi nekk si biir ndax équipe làmb production yëpp pare nañ si lépp si kanam baru da nga gis làmb booy déranger ñëw noonu muy ñëw doole mu nekk xale bu ñu war a bàyyi xel. Ada Fass 2 champion la mais bu fàtte fii sa BEM 7 victoire amul défaite booba champion la moo tax si kanam da nga gis làmb ju neex làmb ngeen jëf mais di sant sama grand frère yi may jàppale yëpp si taxawaay bi ku lim da ngay juum damay jël rek teg ko si leen Fatick Abdoulaye Ndiaye sama kilifa moo ma formé moo ma jàngal lépp dañ koy ñaanal jàmm rek lépp moom la mais di nuyuwaat magan rek yàqu si dara di ko ñaanal jàmm ak jëy seen patron ndax ba ñuy ànd ak laat du tey ba may discuter ak moom du tey sama grand la dama jox conseil bu amee lu mu soxla damay woo laaj ma léegi laa lu mu bëgg dama koy defal sama grand la yàlla na yàlla defal jàmm defal ko ñëpp waaw kontaan naa Badou jaajëfaat mbokki Sénégal mbokki amateurs yi dimanche 9 février ci arène nationale ci production moo ñu fa woo ndaanaan war a ànd ak xaritam doomu ndeyam Abdoulaye Khat Ndiaye borom combinaison yu neex yi mbokk yi 7 grands combats la ñu jéey production andil ak 3 combats préliminaires yu doy waar grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi drapeau Fadel bu Dakar Buzz Fadel social combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible boobu nag mooy drapeau Lirou Diane monument Guédiawaye doomu ndeyu jéy seen daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Ñagg drapeau Momo le jeune animateur de Zik FM Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Mbagnick Kaïré doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo Ahmed Lagros jàkkaarloo fa ak Sokh 2 Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda état jàkkaarloo fa ak Boy Kaza mbokk yi loolu la ñu jéey production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale entrée supporter ba mu ne 3000 francs amateur 5000 francs loge officielle ba 10 000 francs sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico King Boisson King Café partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale ku xam jéey production xam ko ci événementiel waaye xam ko ci combat yu neex